أحسن بي. Nous avons dit que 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 nous avons dit indi mimi touré def fi code dox ko code na ci stop fi gannaaw waye xar mom xar boko yéré ba mu douf bala muy ñëk ken yow la ñëk mbakk bré comparé limu def tuma sankara loolu mimi touré bëggon def waye dafa fat ni man duma tuma sankara et puis man dama xamul lan le premier ministre di def ci mairie grand yox ay kaddom saf sap mu yëkëti ko tek ko ci ndoddu ñu bari ku ci melni maire Dakar muy Khalifa Sall mu ñaawlu ligéeyam ñaawlu yitt politikam te diko xamal ni bu deful ndank dina perte maire wu Dakar mais amna ay politiciens yo xamni bañuy politito ci ay programme président nan ñom ñoko def ku melni Khalifa Sall maire Dakar dembu la fa deg mu ni dans 4 mois dekk bi dina changer après mun ma yow mun ma fi grand yom da ngay tok fi la war toklo ngayam fi nga wara em bañ jox liñ la war jox lolou la Khalifa Sall wax mais mom limu wax ni da ngay tok fi nga wara tok em fi nga wara em bañ jox liñ la wara def mom lolou la def motax parte del ndala ci premier tour ba askan wi di am lu mu meuna dundé fexé yit ba ndaw yi di am liggéey lolé nek na ay ponku yi nga xamanteni Adama Fay néna dina ci liggéey mu fassiyene nak jappalé jigen yi nga xamanteni dañuy yéwo ci Grand Yoff bokku ci ay groupement mu né nak dan nañ leen jox at bu nek enveloppe bu tollu ci 65 millions bu franc CFA mom nak dina yok enveloppe bobé def ko ci 300 millions de franc CFA